ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def fan yëpp bi ngeen ñu gisee keroog saam tey ñoo ngi fii ci Daarul Manaan wala bokk saxaw ga maa ngi jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Lo ñu fekk ko ci buntu place am sëñ Abdoulaye Lo li ñu bëgg a xam mooy fii nii ndox mi màggal gi dina am ndox wala du am ndox. maanaam fii nga xam ne si mooy Sonatel 2 saxaw gi. bu ma waxee sama aqulaay temps la màggal yi fi romb yëpp amul benn màggal boo xam si gis nañ ci ndox. màggal yëpp bu màggal gi desee une semaine rek dootuñu am ndox ba màggal gi jàll ba amaat une semaine daanaka 15 jours yoo xam si dañuy rootaan. fii ci Sonatel 2 saxaw gi. waaw léegi ñu gis ni am na ay tuyaux yoo xam ni yu mag la yu fi tëral. yooyu moom bu doxee incha allah lu mën a xew di ngeen am ndox. waaye nag li gën a tax ñu ñëw fi tuyaux yooyu dañu gis mu am liggéey boo xam ni daa des liggéey bi daa des mooy dañu tëral tuyaux yi te raccordé wuñ ko am na ci étape boo xam ne raccordé nañ ko am étape boo xam ne raccordé wuñ ko wala nag li mu tekki mooy dafa am xëy na liggéey yi ñoo bokkul ñu ne biñ jëlee suñ gëstu moo ñu xamal ni fii ay tuyaux ngi fi waaye amul ndox ci lañ xóotal ba xalaat ni tuyaux yi daa war a am ndox xëy na ñu koy liggéey xëy na mën naa am sax dañuy jël seen temps waaye ñun dañoo bëgg a wax ngir ñoom ñu accélérer dossier bi ak programme bi ba mën a gaawal ndox mi ndax askan wi tamit dañu soxla ndox mi dëgg la lañ gis ni indi nañ fi tuyaux yi ndax forage bi fii ndox mi war a jóge ci forage bi sax yàgg na moom jiitu na màggal waaye nag bi màggal gi weesoo ci lañ commencé indi tuyaux yi gasal ñu tuyaux yi teguñu ko fii seetlu nañ ni nag fañ ko war a raccorder fële ca tuyau central ba ca tëli ba bañ fa demee gis nañ ni raccordé wuñ ko. loolu moo waral Touba Al Mahrousa def ci ab taxawaay yuuxu juróom-ñaari weer gannaaw bi ñi nga xam ne ñoo yore ndox mi dem nañ fa raccordé tuyau ya ba waa dëkk bépp di am ndox foofa ca Daarul Manaan Sonatel 2 ñu daal di teewluwaat même personne bi tey jii ci àllarba gi dem nañ fa dégg ko sunu kàddu mu daal di sant ka ñaxtu woon démb ni ndox amul. moo sant tey ni ndox am na kon Touba Al Mahrousa reeteet gi buñ leen di tuumaal ni dañu yàq der déedéet ku def lu baax ñu wax ko ku def lu bon ñu reeteet ko ñu teewluwaat sëñ Lo fekk nañ ko fa ci buntu bitigam mu yëkkatiwaat ay kàddu. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba ni ngeen ko waxee ci ndigalul sëriñ bi fii ñu taxaw nag ñëwoon nañ fi lu tolloog ay 7-8 mois ci ginnaaw booba. tuyaux yi nekk fii ñu ngi ko tëral maa ngi ko doon wax lu mat 2 kilomètres tuyaux ñu tëral ko ay 160 te kenn raccordé wu ko ñu taxaw fi reeteet ko ngir ni tuyaux yaa ngi ci suuf te amul ndox boobu fekk nañ waa koñ bi amuñ woon ndox dañ doon root sëñ Lo mii fi lañ ko fekkoon léegi nag dañ doon def gëstu bi nag dikk nañ ba agsi fekk na tuyaux yooyu raccordé nañ ko kon bu fekkee da ngaa taxaw yuuxu nit ki ni defaroo leen dal seen kaw neen ay tuyaux ngi sóoru te amul ndox buñ ko defaree rafet na nga jaaraat fa yëkkat sa kàddu wane ni defar nañ ko ndax loolu tamit mooy ndax reeteet gi bu baaxee ñu reeteet ko bu dee lu bon ñu reeteet ko yaakaar naa sëñ bi waxuñ ñu yàq deru kenn waaw dañoo jox ndigal luy jafe-jafe ci ndox mi ñu reeteet ko sëñ Lo maa ngi lay nuyu di la siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñoo ngi ziar bu baax. nuyu waa TH TV. di leen ziare di nuyoo di tàmbale suñu nuyoo di nuyu sëñ Mountakha. di ko ziar di ko ñaan yàlla yàggal ko fi. di ñaanal suñu sëriñ bii ci biir kër gi di sëriñ Cheikh Lo di xalifa sëriñ Bara Lo. di suñu jëwriñ ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool. ñoo ngi dellu di yëkkatiwaat suñu kàddu ci li nga xam ne si moom ngeen fi jaaroon. doon ci wax ak ñun. muy ci wàllu ndox mi ngeen xam si moom ngeen doon wax. keroog bi ngeen fi ñëwee comme noonu nga ko waxee dañoo tëraloon tuyaux yi rek kenn raccordé wu ko woon ngeen defoon ci seen gëstu ba loola tey aboutir na ñi ngi sant yàlla bu baax nëgë ni daaw bi ngeen ñu fi fekkee ñi ngi ci rootaan mu metti tey nag alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin fi mu toll nii ndox ma robinet yaa ngi xelli bu baax branché nañ tuyaux yi wax dëgg yàlla ba fii may wax ak yow nii amagut benn jafe-jafe ñi ngi ciy sant yàlla bu baax di leen ci sant bu baax it ndax wax dëgg yàlla liggéey bi mel na ne lancement bi moom aboutir na lool macha allah. ñun biñ fi ñëwee wax ne ay tuyaux dañ fi tëdd yoo xam ne amul ndox ñu baree bari ci ñiy liggéey ci ndox mi dañ doon dal suñu kaw ñii di ñu menacé ñii di ñu wax yenn wax yoo xam yu doy waar la tey nag ngir wane ni ñun nekkuñu fi ngir yàq deru kenn waaye dañu liggéeyal Serigne Touba
ci ndigal li ñu am ci sëriñ bi ñëw nañ ci gëstu ko fekk nañ ndox am na moo tax ñu talal la micro ngir nga seere ko ndax yaa seere woon fii ni amuñu ndox mu am ndox jaadu na nga seerewaat ne ndox am na loolu mooy ak cant waaw loolu dëgg la loolu moom buñ koy bañ ñun ñi nga xam si dañuy nekk ci terrain bi di liggéeyal Serigne Touba bu ñuy bañ ñu ñuy waxal loo nga xam si xëy na duñ ko gis ci ñun ba abadan mais nag li ñuy def wala li ñu dugg lu nekk na Serigne Touba rek a tax te loolu rek ngeen doxe li ngeen doon dox li ngeen doon wax lépp Serigne Touba rek a tax ngeen ko doon def am ngeen ci li ngeen bëgg yàlla na ndam li gën a yokku te daje ci ngërëmal Serigne Touba jërëjëf bu leen kenn sànni xeer bu leen kenn reproché parce que li ngeen di def liggéey lu yokk liggéey taaru dëkk bi rek ngeen ci jublu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Lo ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte kon ñoo ngi fii ci ci Sonatel 2 mu bokk ci Daaru Manaan kër sëñ Mbàkke Daba Sarr mi ngi nii ci sunu fa lañ jóge léegi kon fii amutoon ndox reeteet gi ñëwoon na fi yàlla dogal am na ndox jaadu nañu wax ni am na ndox kon ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ñu ngi suivre waaye tam Mame Birame Diané mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi ñu koy jaajëfal ñoo fi àndoon ñëw yàlla dogal ñu àndaat fi ñëw tey loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa jaa ngeen jëf